daxu buntu dégg daxu bunt gis nga lii mel na miir su gàtt ci bunt bi nga di ci dëgg ak bee ci bunt bi kooku ci cosaan da nga daan dem ci garab dagg fa benn dëx tëral ko muy arrêté suuf siy jóge ci bitti ku nit ñi di dëgg ci kawam kooku mooy atabatul baab usku fatu ak atabatu ñaari tur la ñeel bant bi ñu daan dagg di ko def doxu buntu ne suñu ko tabaxeet loolu mbirig boobu ñuy teg foofu mu mel na miir su ndaw ba te yenn kër yi di ko am mooy uskuf kooku yonent ñaan mu naan amiin kooku doon na lu ñu riwaaya dégg nga ak miir yi néegi muy ñaan miir bi naan amiin bokk na ci lu nit ñi seede tasbiixu at'imatin sabaak ay ñam kookoo tam bokk na ci dégg nga nee na Buxaari riwaaya na nettali na jële ci xadiisu ibnu Mas'ud kunna naakulu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam at-ta'aama wa nahnu nasma'u tasbiixa at-ta'aam ne nettali na ci ibnu Mas'ud ne daananu ànd ak yonent bi di lekk te noo ngi dégg saba bi ñam yi saba chakwal bair jàmbatu gëléem jàmbat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jàmbat xont bu néew bi ñu koy xombat xont ak liggéey bu bari bi ñu koy xon liggéeylu kookoo tam yaxla ibnu murrata thaqafi nee na dañoo nekk ànd ak yonent bi dox nu romb benn gëléem boo xam ne dañu koy roote ndox muy jukki di dem di jukki baag ci teen dégg nga naka gëléem gi gis yeneen jarjara fa wada ajiraano mu daal di ŋaax tëral loos wi nii fa waqafa alayhi salaam yeneen taxaw fa qaala mu ni ayna saaxibu hada albair ana boroom gëléem gi fa jaahu waaje ñëw fa qaala mu ne bicnihi jaay ma gëléem gi fa qaala bal nahabuhu lak di walaay danu la koy may ya rasulallahi wa innahu te moom gëléem gi kat li ahli baytin ma lahum maichatun gayru nee na waa kër gi ko moom kat amuñu dundukaay bu dul moom ndax moom gëléemu root kat la maanaa ku bëgg a root dañu koy luye ñuy root ñu di leen jukkil ndox loolu kat mooy la waa kër gi yaakaar ci du fa qaala mu ni ama ida zakarta hada amma boo waxee ni nii noonu la demee dégg nga min amrihi kon duñu ko jël waaye fa innahu shaka kasrata al amal na nga xam ni jàmbat na bari liggéey bu metti bi ñu koy teg wa qillata al alaf ak néew xoon fa ahsinu ilayhi su ngeen demee yor leen ko yoren wu rafet xam li dégg wa shakwa tayri ak njàmbatal picc lil alami ñeel yonent bi alayhi salaatu wassalaam dégg nga والمراد به صلى الله عليه وسلم بسبب أخذ بيضه ndax fab gu ñu fab nenu picc ba jàmbat ko fa amara bi raddihi mu santaane ni delloo leen ko nenam ma ngi koy jàmbat minha ihtimaaru gamaamin min ishaaratihi fi saqyi walsaxwi wal isqaatu lissanami ma farra minhu wuxuushun bal tu'aanifuhu والملح عذب فرات ليس بالسدم إن الجمادات والأجماع مفصحة بما به الفصحاء اللسن في البكم منها بكنة المعجزات ائتمار غمام معنى امتثال غمام أي صحاب لأمره صلى الله عليه وسلم طب خيني دي طب ndigalam wa dégg nga min ishaarati yi ngirub junjam fi saq yi ci bu dee baaw naan wa saxwi ak bu ñu bëggee mu wuri yëpp kama warada fi xutbati fi ljum'atayn ñaari juma yi wal isqaatu li sanam bokk na ci rotal gu daanu gu xeram yi daanu ci joxañam rek allati xawla alkaabati bi ishaarati sallallahu alayhi wa sallam aw taanihi joxañ ko wala mu ni ko rukk ko ni mbant suñu yor mel ni koo ko ni cuqi baaraam ni mu daal di
fëriñ daanu fi suuf dégg nga qaa'ilan fekk bis boobu màkk la xëram bu mu dem ni ko cuñ yetam si ni ko jaa al xaqu wa zahaqa al baatil su ko defee xëram ba ni lagar mu fekk benn nganda ti mu neeti ko yet sa jaa al xaqu wa zahaqa al baatil mu daal di ni lagar xàq mu ni maa farra anhu wuxuushun yenn njaa àll daawu ko daw te njaa àll bu ko nit jege danaan bërët daw bu doon nelaw ba nga jub ko mu tëb bal tu'aalifuhu dafa koy miin da koy dem wuti ko comme bay mi biir kër yibbu miin kooku kon ba tey ci mucjisaat yaa ngoog wal milxu ndox mu wex xat dana soppi ko doon asbun ndox mu wex asbun mu neex lem la neex a naan ci kaw rée tëf li ju mu ci ne tëf loram bu tedd ba mu daal di soppi ko ndég nga laysa bi sudum asbun furaatun tawkiidun li asbun hada milxun ujaaj mi nga xamee ni ujaaj tawkiidun la li milx mooy ndox mu ngañ mu wax furaat tawkiid la li asbun fa yuqaalu asbun furaatun wa minhu summiya nahra al kabira fi iraq furaat li uzubatihi laysa bi sudum doonul lu soppiku ndox mu sell lay doonul sax mu taxayir innal jamaadaati wër na ni jamaat yi wal ajma ak bàyyima yi nga xam ni ay bàyyima lañu ñoom de mufsihatun ñuy tudd lañu ci fasaaxa bi maa ci shahaada ba nga xam ni al usnu al fusahaa u lusnu waxkat fasaaxakat yu wër yey lamiñ loo ñàkk nañu fil bakami ci muñu guñu dund muuma bihi ca loola ñoom de fësal nañu li nga xam ne shahada bi nga xam ne fusahaa u lusnu yi sax dañ caa muuma bañ ko mun la tudd nangu wuñ caa tudd looloo tax ñu ne ñoom dañ caa muuma jamaadaat yi nag ak ajma bàyyi mi ñoom di ko fësal fil bakami nee tisaal ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na mbëtt boo xam ne dafa seede ci côté ci ajma yi bahjatul mahaafil téere la mu nga fa riwaaya ci Omar ibn al-Khattab nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi mahfilin ci mbooloo min ashaabihi id jaa aarabiyun qad saada dabban benn aarabi yoo nga si jàppoon mbëtta moomu nar a reeri ji daal di dikk ni jalañag moom fa qaala man hada kii kana qaalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wallaata wal uzza wallaati wal uzza laa aamantu bika aw yumina bika hada dab wa taraxahu bayna yaday daal di ni ko mu ni yonent ñu ni ko waaw mu ni gij naa ci laata ak uzza ngi du ma la gëm man de ba bala mbëtt mi di gëm daal di sànni mbëtt ma fasu ci kanamu wara fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaa dabu fa ajaabahu bilisaanin arabiyin mubin mu ni ko labbayka wa saadayka yaa zayna man waafa alqiyaama qaala mu ni ko man taabudu qaala alladi fi lsamaai arshuh wa fi l ardi sultaanu wa fi lbahri saylu wa fi ljannati rahmatu wa fi nnaari adaabu qaala faman ana qaala rasulu rabbi alaalamin wa xaatamu nnabiyin qad aflaxa man sadaqaka wa xaaba man kadabaka fa aslama al aarabiyu wa yashhadu dabbu mooy loolu maazibin ànd akub till moom it seedeel na ko mulaxasu qisati zibi nag annahu axada shaatan min raacin fantazacaha minhu fa takallama zibu dégg nga min intisaaci risqi saaqahu llahu ilayhi fa taajaba min kalaamihi fa qaala lahu ma maanaahu till ga wax ko loo xam ne mooy tekki ni inna ajaba min dalika day mooy kawnu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi yasriba yadcu nnaasa ila allahi min mucjizatin baahiratin walam yujibu nee na benn waay benn till moo jàpp benn gàtt ci juri waay waaja fexe ba nangu ko
till ga daal di àddu ngir nangu ga ñu nangu wërsëg woo xam ne yàlla moo ko joxoon ndax yàlla kat kenn du ko ni alal ji maa ko moom lu tax nga di ko wërsëgale sa beneen jaam xanaa bu doon loolu wërsëgu màtt yeeg teeñ yeeg fel yi ci ñun mën nañ ko faj ah yàllaa leen bind te fekk ñu dund kat te fu mu def wërsëgu waaye yàlla moom lépp wa ma rabbuka bi wallaamin lil abid ni annahu la milka li ahadin ma allahi kenn moomul dara fi wetu yàlla kat ah ndax yàlla moom wërsëg yi mu jox kon bu wërsëgam dekkoon ci yaram wi te mu war koo jox meneen mbindam it wërsëgama lew na ko bu ko lekkee kon teeñ yeeg natt yi li ñuy lekk ci ñun lew na leen ah waaw daf u darar an anfusina nu itam sañ nañu ko suñu ko mun la muñ nan def pexe mu ñu nu bàyyee nee na till ga wax loolu waaye yéemu ci waxi till gi fa qaala till ga neeti ko inna ajaba min dalika am na lu gën a li yéemi loolu kawnu muhammadin bi yasrib yonent bi alayhi salaatu wasalaam muhammad ma nga madinatu yasrib ma ngay woo nit ñi jëmi ci yàlla di leen woon mujisaat yu yéeme te wuñu ko looloo gën a yéeme waaje des di jaaxle kazabiyatin ni ki genn kéwal fi wasaaqil qaanisi bu nekk ci yeew ba ko aji rëbb ja yeewoon al arimi ju tarja xam naa yàkkamti naa jot ca yàpp wa yonent ba alayhi salaatu wasalaam kéwal ga jàmbat ko ni ko dama bàyyi ca gannaaw ci biir xur ba fee sama doom ju ndaw ju ma bëggoon a nàmpali kii nag jàpp ma yeew dama bëgg ñu tin ma nàmpali sama doom waaja ni jalañ yonent ba ni ko sa waa ji sa kéwal gi kat jàmbat na nee na dafa bëggoon nga jéggal ko rek ba mu nàmpali doomam te dana dellu si waaje dal di yeewu dem mu dem nàmpal doomam dal di dellu si waa ji yeewaat ko fi mu yeewoon yonent bi ni ko ten ko jéggal shafaa ilayhi fi itlaqiha fa atlaqaha fa xarajat taadu fi sahraai wa taqul ashhadu an la ilaha illa anta wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu dee su ko mën a weddi ndax yii dafa dikk ci anamu tawaatur ndax day fekk mbooloo mu bare fekk ko lu ci bare bu dee ci jeysh seetal loolu moo tax ñun daawuñu sikki sàkk ci xabaaru yonent bi alayhi salaam inna alxasa sabaxat fi kaffihi wa biqabdatin kataibu farru charra munhazimi وهكذا ناقة أدت شهادتها لربها عند هادي الخلق للحكم إن الحصى سبحت أي جمرة يسوف سبانا يوم حنين تتين خلينا ننتبه في كفه وفي كف أبو بكر وفي كف عمر ويوم بقبضة كتائب فروا وكتائب أي مبولو خري يمدون دجير تبسو حنين فروا دوني أمامه بقبضة تسبب يبسوف تلخهم بمولين ساني غناو بمك خير يسابا جي جمبرا يسوف يسابا تلخهم ندو شر منهزم كيس جي خلو يلين دق هزم الجيش فانهزم وهكذا ناقة أجناق أدت جوخلنا شهادتها سيادة رسالة سيادة ناقة مو سيادة رسالة ينتبه عليه الصلاة والسلام لربها نيال برو وهكذا ناقة أدت شهادتها لربها واجب بنين وايد فتنغا من ناقة موكو موم نديكو بيچوم بالو بل أكسي في ينتبه ناقة سيادة ني كيكت maama moom sàccu ma de fekk waa ji dañu woon waa ji dafa sàcc sama naag pour nga def ay njuuj jaaj wa hakaza fi shifa li qadi iyad mali faqihun malikiyun azimun lahu taalifu adida kibar wa minhu shifa téere bu ñu wax shifa nee na waaja ni sama naaga la yor naaqa ga seedeel borom bu jëkk ba ñu kat moo ko moom fu mu ko seedee inda haadil xalq fa kay gindi mbindeef yi lil xakami jëme leen ci yàlla
jëme leen ci diine yàlla foofu la naaga gi jooxale seen qaalat wa qad shahidat ma kaana saariqaha bal innaha milkuhu xaqan falam tulami qaalat naaqa ga ni wa qad shahidat te fekk ma ngi seede ni maa kaana nekkul borom saariqaha doon ku ko sàcc bal innaha milku moom moo ko moom xaqan dëgg-dëgg falam tulam ba tax kenn yeddatul waaja ni ko jëlal sa naaq wa faaxa utbatu riixan massa raaxatihi yaduu minhu shada walmisku fi chamami chacha walmisk fi chamami ne wa faaxa gilli na utbatu wa faaxa gilli na utbatu waa ji wax utbatu riixan xet goo xam ne yadoo u day gilli minhu ca xet ga achaza chaza mooy xet gu neex awil misku wala misk chaza ak misk moom lay gilli fi chamami ci maanaam fi chammi su ko waay foonoon chaza mooy tiib ayil misk wa fi lisaani wa chaza al misku kon fal misku atfu tafsirin la fi lbeyti li chaza fi chamami maanaam fi chammi ci buñ ko xeñtoo waxaan na jizun xaniina sukli za walahin wa saajidun jamalun lilbadri kalganami law lam yanal dammuha diina law lam yanal dammaha diina la daama lahu xaniinuhu daa'iman lilbaxthi walquxami waxaan na wonk na jizun tilu garabu tàndarma gu ñu dagg jël gisu ba maanaa ëkk gu gudd ga samp ko def ko miir muy jiñ ca jàkka ja dégg nga wala mu tëyee sàkket ya gis dattu garab peeru garab comme ni ñuy sampe ay xer lañu ko defoon wala jiñ yonent daan ci wéeru di xutba jumaa ba ñu defal ko bis ab minbar mu daldi dem yéeg ca minbar ba ndekee gis ba am na metit ci tàggoo gi mu tàggoo yaram na wi mu ko daan laal mu wonk jooy ca kaw ba waa jàkk jépp di ko dégg xaniina sukli comme jooyu jigéen ju doomam dee ba desewul dara yaa wala hin di borom xel mu dem wa saajidun aji sujjóot la jamalun ak gëleem lil badri kal xanami comme xanam gëleem sujjóotal na ko di ko seedeel risaala ay gàttit sujjóotal na ko di ko seetal risaala su ko defee law lam yanal su gis boobu amul woon dammaha diina taf gi ko yonent ba wàcc taf ko ci boppam di ko mëppal mu mujj di jooy ndànk di def ni gone gu ndaw di def bu ko yaay jëy bu dee jooy ba yaay ji di ko noppal muy def baat bi gën a suufe ba ni lew kon nag yàlla moo doon woon mujisa yoneen nit ñaar nde moom foofu mu ne doo tax nu mën a woote ni ku tàndar ma dafa am xel ne kon nu woote ni gëléem dafa am xel aw bëy da xaniinuhu kon la daamalahu xaniinuhu daa'iman lil baxsi ba ci waxu dekki wal quxami ak bisu tar ya nga xam ne mooy alaxira kon du fi nopp mu al quxamu al jamu quxmatin al umuru al idaamu shaqatu nee na روي عنه عليه السلام والذي نفسي بيده لو لم ألتزمه لم يزل إلى يوم القيامة تحلبت شول والشاة مخبرة سما ولم يلق إذ سما من الألم ذو النور في صوته يبدو لهم عجب أعني طفيل بن عمرو بالنبي اعتصمي وإن في البدر أهل الندوة اصطلبوا من مسه الترب منهم من مسه الترب منهم غير ذي السلم قبل اللقاء بين الهادي مصارعهم حدثوا عن أمر الفاروق ذي الحرم تحلبت ننغنا رت
shuwalun gàtt yoo xam ne yu feral bu yàgg shaa'il mooy murtafiatu laban wa huwa fi lafz almudakkar ala annahu lilmuthannas yuqaalu shaa'il ay lilbaqarati aw lilshaati aw lilnaaqati almurtafiati laban waaye shaa'il rek lañu koy wax du dem duñ wax shaa'ilatu lu tax li anna sifa ida xtassat fala talxaquhu talfaq comme masa gën nga gis yëkk wala xaaf bu ñuy rot ba ñu naan xaaf ma dafa fer wala yëkk kon moo tax kon jarul ñu naan shaa'ilatu lil farq baynahu wa bayna ashaa'ili dakar li anna dakara laa yakunu za laban shuwalun jam'u shaa'il jur gu feral yoo xam ne amatul benn soow kama waqa inda Halimata wa fi inda ummi Ma'bad wa shaatu ab gàtt ca bisu Xaybar muxbiratun aja xabaar la yoneen samman poosé buñ ca def sàmmun tasliisul miim sàmmun summun simmun dégg nga waaye walam yalqa dajewul moom yoneen min alamin ay métit il sàmma ba mu ne bismillahi lekk dégg nga lekk poson ba du dëgg awa tànku gàtt ba ni ko nag man dañ maa def poson fekk ŋaañ ne ca ba woon teewul nag ci dund naag moom léeg-léeg mu yëg ko aslëf ba kera ba mu naree génn àddina dégg nga mu ni haada awaanu qitaa'i abhari lam yasal uklatu xaybara tauduni wa haada awaanu qitaa'i abhari maanaam sama sidditi loxo yi bi waxtu nag la war a dagg ngir poson boobu waaye yàlla defal na ko ca moo gisa seetal ama Xaybar ba at mi mu génnee àddina ñaata at a fa jaar dégg nga te keneen kadul moom poson ba rey na ko Zunnoori boroom leer ga kenn ci saxaaba yi te moo di Tufayl ibnu Amr gane na yonent bi ak guddi dégg nga mu jox ko benn urjuun dégg nga da koo laajoon aaya déedéet da koo laaj aaya noonu wax bu nu jaxase ay xisa de kooku ma wax keneen la woon da koo laaj aaya du jóge fa moom guddi aaya bu mu wone ay bokkam fa qaala lahu allahumma nawwir lahu fa sataa lahu nuurun bayna aynayhi diggante ñaari bëtam yu mel ne ab torche bu ñu fa taal rek fa qaala ya rabbi axaafu an yaqulu musla mu ni yow sama borom man de dama ragal nag ma dem ñu ni kii de jàmm dalu ko muslaa ko dal maanaa shiddatu wala shanaa ay tankilun ak métt wa taxawulun nee na wa taxawala ila tarafi sawtihi leer ga daal di toxu dikk ci catu yar bi mu nekk leer ga ne ci bu ko wëkkatee mu nekk ample fi kanam fa kaana yudiu fi laylatil muzlim fa summiya ñu tudde ko zannoori borom leer gi moo tax mu ni zannoori borom leer ga fi sawtihi ci yaram ba yabdu lahum feeñ na ñeel leen moo ki bokkam ajabun kéemaan aani Tufayl ibn Amr mu ni kon sama waay i'tasim jafandul looman bi nabi ci yonent moo ko jar dégg wa inna fil badri nee na ci bisu badar ba dégg nga ahlu nadwa ña doon def kompaloo ba yaqtuloonahu aw yaxbisuunahu aw ay yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah ñu te guddi ga ba mu génnee di dem mu jël suufam sa dégg nga inna jaalnaa laa xima maanaam suy leen ko ci xisa yi passé daal nee na ku ca suuf laaloon ndeke ku ñu nar a rey bisu badar la de dégg nga wa inna fil badri ahlu nadwati ustulimoo alag nañu leen fil badri bala neexee ni wa inna ahlan nadwati ustulimoo alag nañu leen fil badri ci bisu badar man massahu koo xam ne masoon na ko laal ab tur bu suuf soosa musuyoon minhum ci ñoom ko xayru di salamin doonul ku mucc ci badar qabla liqaa la jëkk seen dajeeg saxaaba yi bayyanal haadi yonent bi alayhi salaatu wasalaam biral na saxaaba yi mu àndal
masaari'ahum narmeelu kaayu gaay waaye mu ni gis ngeen fii ñu naaw fi la Abu Jahl fi la Amr ibn Hisham di narmeelu de gis nga fii fi la diw di narmeelu nee ñu lam yuxti waaxidun minhum almahall alladi ayyanahu sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci ne amu ci koo xam ne fa mu noon fi lay dee deena fu manqué foofa ñu naan ah moo na fii la yonent bi waxoon déedéet fa mu waxoon la dee si fa la ñu ko reye xadisu waxtaane ko an Omar al Faruq zil xorami kay boroomi xorma xadisu Omar boo bëggee nga riwaaya ko ci dégg nga mashaari ul musrikina bi badrin fa lam yaadu ahadun minhum masra'ahu dégg nga xadisu ay xadis hada al xadis عن سيدنا عمر الفاروق وفي المواهب وفي الطبراني عن أنس بن مالك قال أنشأ عمر بن الخطاب يحدثنا موقف فيك دينك الناتلي عن أهل بدر فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرينا مصارع أهل بدر فني نرى دانو بلمس ديم بلجك بسبي بالأمس من بدر ديم دانو خيخ بدر با دانو فداولو سي بس بتشلكسا نانا مدن وان بصوب يالله في لدو فيقول هذا مصارع فلان غدا إن شاء الله طبقوا كيف لدو دانو ألك إن شاء الله قال عمر فوالذي بعثه بالحق ما أخطأوا الحدود التي حدها صلى الله عليه وسلم حتى انتهى حتى انتهى إليهم فقال يا فلان ابن فلان ويا فلان ابن فلان هل وجدتم ما وعد ربكم ما وعدكم الله حقا فإني وجدت ما وعدني الله حقا بني دانو بيغال نك موديك سبولين كومو دم في يو ديو ndax li la yàlla te ko woon fekk nga muy dëgg man de li ma yàlla daloon fekk naa muy dëgg ah yeneen ñii dafa nga danañu la dégg ñii de mu ni leen gi ñaan fa walladi nafsi bi yadihi ما أنتم أسمع منهم ولكن لا يتكلمون لي ما يوخغنوا لين ngeen ko dégg waaye nag mënatuñu wax لله يوم به الإسلام مشتهر وعمه كان في الإنفاق ذا السدمي نانا يمنا بس بو خمني الإسلام مشتهر به سيونة موي بس بدر تل الإسلام سيونة وعمه بايم بعباس ابن مطلب كان نكنا ذا سدمين دي بروم قير بروم أموتيس في الإنفاق تي ديباسي على الجني كويلال تي فداء حرص وهم وحزن لأنه أنفق مالا كثيرا ففكت مدبالنك على الجباري في حرب النبي صلى الله عليه وسلم لعدم إسلامه في ذلك الزمن دنياني في بدر دكو فيقول ولكنه خرج مكرها كما تقدم بقول وانا خيخك دومم جنك واي اي مرومي كليفام ñoko bayetul niko fokk nga dem yalla yow dafa ngeen forcé ko dal ci digënté di tek ñew masel waye bëggul wona dem nak mu def ci ay alalam amma infaq bi nga xani mo xew ci fida'u ba nak koku de nga mos jaaroon nañu caaku tur mooy ba yonent di laaj fida dañu laaj ko fida mu ni ko tarakta amaka faqiran yaa yonent bàyyi nga sa bàyyi muy faqir ku yoratu dara mu ni ko wa ayna al maalu alladi taraktahu inda ummi al fadl fa qulta lahu ihbisi hada al maal li anni la a'lamu ma sayakunu min safari hada fa in halaktu فالمال هكذا أنا منكو لا إله إلا الله وور نمني كان يبوكو فتول يالله من لغي تبنا الإسلام دال دي توب موم عباس بايتا وما دعا قط مستنيان مك إلا كان دعوته مجابة دون ترديد تلدل دنگ دنگ ولا عتمن دجو ولا عتمن دجيجيني يخنطن نونيو ما عتم أن فعل كذا نيو الجنگ مدال دي كده فساس اللي ملي كدون تيجي بنت متيجي فساس وما أبيسانا إذ سمى النبي به نعمان عذب فرات طيب الطعام نجم بين غزوة
dem ci ndox mu wax xatt bëgg naan kenn mënu ko naan ñu ni ko mu ni bii ndox mooy ban ñu ni ko mooy ndoxum baysaan mu ni huwa naamaan xam nga biisa ak nicma naima ak baysa ay safaan lañu ci arab yi foo jekk madda bi ay safaan lañu nicma safaanu biisa la naima al amru safaanu baysa toskare la naima rajulu safaanu baysa rajul naama ak diddu baisa mu nekk ñu ko naama baysaan mu ni moo di naamaan ñu mos ko fekk mu neex nee na baysaan nag ñaar la benn bi ma nga ca Shaam waxunu boobu benn baa ngi ci Xijaaz boobu nag mooy bi nga xam ne doon nañu dox ba jaar fa wa huwa alladi marra bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi qaswati zi qarat dégg nga qaswa zi qarat passé woon na wa boobu qaswa zi qarat passé